aja Zene a bokkal bi waa Mbodj Mbodj tey da nga ñëw jàppale sa rax waaw damaa ñëw jàppale sama rax sama xarit sama lépp quoi vraiment mooy loolu te booy bi jàmbaar la ku nangoo sonn la maalaw xam na ci dara depuis saison ba léegi maalaw mu leen dee à main te ànd boobu rek du àndu caaxaan maalaw amul ku muy àndal di caaxaan ndax xam nga liggéey la xam te gis naa ni muy taxawoo booy kon nag mbër boo defee li nga war def lépp li war rek mooy doole la ñaanal la te yaakaar naa def na li mu war def lépp kon yàlla na ko yàlla suturaal defal ko ndam yow maa ci kanam maa ngi waaj Forza foo ne yow yaa ma gën a xam instant amul xalaat jeexee jeex na amul leneen non pare nañ instant bi nii kuy waaj pare ko ñun pare nañ lamb ji bu doon léegi pare nañ mais le 1er janvier la amul xalaat loolu suñu jëf la dañuy dem jëri liñ moom bilaay walaay aja njuba